jaaraama Seex Ahmed Tijaan. mais ci biir loolu ku ci ne mën naa wax teranga boo ma sédd parce que teranga ngi yem ci nit ku xam boppam moom boppam ànd ak ay bokkam déposer candidature am ci élection présidentielle nga ni ko retiré ko mu retiré ko foofu la teranga yem te professeur Cheikh Anta Diop defal na ma ko waaw déposé na candidature am Senghor ni ma danaa xaret moom et il y aurait du sang donc duma ko bàyyi mu jàll mukk mais loolu duma ko wax Cheikh Anta ndax mu gën a dëgër bopp ci àdduna dafay dem jaay bakkanam damay ñëw rek naxanteeg moom mu ni bàyyil ma réfléchir ma naxanteeg moom beneen yoon mu ni bàyyil ma réfléchir troisième fois ba ma woo Babacar Niang maître Babacar Niang sama cousin mu fekke ko ñu commencé ci biñ jullee gee ba noppi ba 4 heures mu soog a nangu bër set mu dem retiré ci candidature ba defal na ma ko foofu la teranga ba ne yem bi ci des muy président Abdoulaye Wade déposé na candidature ma soow ko ba mu dem retiré ko yàlla xam na ko te keroog dafa bañ ba tëdd ca naaj du ma ko retiré mukk ma ne ko kay di ko retiré parce que nag moomuloo sa bopp ma daal di dem jëli Moustapha Wade mu ñëw ma dem jëli Adama Wade mu ñëw ñu tëju maag moom ba mu génn dem retiré ko retiré candidature am loolu fa la teranga yam ah Serigne Moustapha mi déposé candidature am maag moom ba mu génn dem retiré ji ko waaw foofu la teranga mën a yem waaw kon ngeen xam ni bokk man ñëpp sama nit lañu waaw loolu la yàlla dogal waaw loolu la yàlla dogal ndax professeur Cheikh Anta dafa xëy rek ñëw Tiwaawan li ma dafa bëgg gis góor gi te gisaale la ma ne ko Aïcha ñu dem seeti sëñ Babacar Si mu bàyyi fa nit ña ca salle ba dugg ci chambre à coucher recevoir ko maag moom mu toog ci lalu sonaasu sëñ Babacar toog ci lalam mu xëcc ci chaise ñuy waxtaan mu ni ko papa mu ni ko dama sopp ñaari nit ci Sénégal mu ni ko ñan la mu ni ko Cheikh bii toog ak magam bu ñuy wax Serigne Cheikh Mbacké mu ni ko jafandu ci bopp waaw ndax loolu wóorle rek mu ni ko dama dégg itam ni xaritu maam Cheikh Anta nga sëñ Babacar ni ko bu wóor sax ndax noo bokkoon kër ci kër soxna Céedal loolu la ko wax ñu waxtaan fa nag waxtaan wu rëy loolu moo doon sama xaritoo ak Cheikh Anta Diop waaw pour wax la ni maa ngi ci daara ji waaye mbokk ñëpp laa tabarkalla waaw loolu moom